حيث يخسف الورق محبة بلادنا بشرا مطلق ولا عرق بل نطفة تركب سفينة الجمال نصفا والأوراق وابتنى للخليل مكتما تجول فيها ولست تطرق والقلب من صالب إلى رحم إلى مدار بلا طرق حتى توابتك المهيمن من إن فلاليا تتعنق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونعم في ذاك ضياء وفي ونور سبل الرشاد نطيق اللهم إنا نسألك بجاه من دعائك والمعنى أن تعذر هذنا من ذلك النور والضياء وامتدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أخلاق أيرم مخلوق ثناك بعدما أثنى على خلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وقوى الخاتم لما سبقنا صلاة وقولاتنا صراطك المستقيم وعلى آله حق دين الدار العظيم متى في تاجيل بين جبل مصر صاحب المتوكل ومن كان من لا يكون كأحمد مفهما بالحق أو نكال مهل وغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان ليلو ويشهد وضم إلى اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمسين مؤذن والشهد وشق له من اسمه ليجمله هذا العرش محمود وهذا محمد تحت به وقد الإجماع مرتجلا وبدك المدى جلا ليلة الظلم وفي أطافه أو اسماء هدته وعلم الله من علم من كامل إن رسوله وسوف يصدع به مؤند من سيوف الله وسوله وهو يقول السوف معه بوجهه سبحانه يتابع اسمة بالأرامل يلوذ به هداك من آل هاشم وهو عنده في نعمة وفواضل لا ما دعت النصارى في نبيهم وقم بما شئت ما تفهم فيه واحتكمي وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظمه فإن فضل رسول الله ليس له حق فيغلب عنه ناطق بفمه لو ناسبت قدره آياته ولمن علم إلى يدى دار السلم لمنتهنا بما طير قلوبه حرصا علينا فلم نتول النيم أي الورى فهمنا فليس يرى للقرب والوالي في غير منتهم كشمس تظهر بعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمه وكيف ينكر في الدنيا حقيقته ومنيا منتسل عنه بالفرد وما علم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي مسافة ومن له الحسن فقط محمد هذا الذي عليه خبر محمد بشر لا كالبشر بل وكالياقوت بين عيار محمد بشر لا كالبشر بل وكالياقوت بين عيار اللهم صل على من تدري بدري برابي زلال وخاتم النبوات المختل والكمال اللهم صل على سيدنا محمد وعلى انوارك ومعدن نسائك ولسان وجهك وحجم منكرك وإمام حضرتك والتراث ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتمرد بتوحيدك إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود على خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدعو بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى دون علمك صلاة تضيك وتضي وتضابي عنا وعن والدنا يا رب العالمين لي سادة من الزين ثمن وجبال لو أكن غني بحبهم عز الرجاء وبجاههم وبإذنهم طيبنا إسرها واختم لنا بخيرها من لنا رب سوى تبعت رفيعي بمرحتي شفيعي بالمنطق البديعي أغلب يا محمد تبعت رفيعي بمرحتي يا ربيعي بالمنطق البديعي أغلب يا محمد صل على سيدنا من على
على السماوات العلى بن ربي العلي تهنئة ربيعي بمعاتي صفيعي بمنتظر بديعي تحكي بها محمد بشار المولدي شر العلا وسندي شر النبي أحمدي شر الربيع الأولي تهنئة ربيعي بمعاتي صفيعي بمنتظر بديعي تحكي بها محمد ربيعي إن كان كربيعي يا ضوى شفيعي بكل خاب المضلين بمراتي يا ربيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد بشار فرحي جريت يا فرحي وفخرنا والمرحي شر النبي إلى الضليل تحيات ربيعي بمراتي صفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد ربيعي إذ كان كربيعي يا ضوى شفيعي بكل خاب المضلين تحيات ربيعي بمراتي يا ربيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد بشار فرحي شردها بالترحي وفخرنا والمرحي شر النبي إلى الضليل تهنئة ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد آخر سرور شربي ساد الدهور مرشحين بين شهور متوج كالليل تحيات ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد شار الحاتمي شار النبي القاسمي وفاتح وخاتم واخر وأولي تحيات ربيعي بمناتي ربيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد شاد ناصري لحق الشار الدامري برفع شار الله بكل واصل أكملي تحيات ربيعي بمناتي ربيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد شار الهادي بمنهج وشادي وقائد وحادي إلى الطريق جمزلي تحيات ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد شان سيدي ليحمل الأسود من حزن سبق سددي يوتدا بوصولي تحيات ربيعي بمناتي ربيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد كلها أعضاء وكلها بقوله أنا لها إن الشداد الوجود تحيات ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد يا ذا بالخطى جوابه في الخطى من ربي سلطوطا وش على دين تقبلي تحيات ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد هذا بشان المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسلين تحيات ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد خلقي شر جميع خلقي شر عظيم خلقي في محكم منزلين تحيات ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد الذين داروا إلى اختاروا من حبي خيره من اقتدار تحيات ربيعي بمناتي شفيعي بمنتظر بديعي أحكي بها محمد فقط ومن له الحسن فقط عليه جيب لهبا بكل نور مرتلين تحيات ربيعي
بمنادي سميعي بمن تقلى بديعي أقم بها سيدي مساقات ومن لون الحسن فقط علي بالهباء بكل نور متلد حياة ربيعي بمنادي شفيعي بمن تقلى بديعي أقم بها ليل 12 في ويوم الغر وطيب ذلك سهر ونوخ الجليل حياة ربيعي بمنادي سميعي بمن تقلى بديعي أقم بها مرهل من خالد الفكر في كراف البصر إلى مقام العلي وهي داريا بما هدي سميعي ومن تقلى بديعي أقم بها ومرات العيام أمينة حين النساء سببت بسجة مطيلي حياة ربيعي بما هدي شفيعي ومن تقلى بديعي أقم بها كما ترى قصر في محل كسر سلم مجدلي يا ربي بما هدي سميعي ومن تقلى بديعي أقم بها جفت النار من الليل النار قد طفئ من خجلي يا ربي بما هدي سميعي ومن تقلى بديعي أقم بها كنون في نكدي عبر صدي وعذاب قدي من خير رسلي حياة ربي بمرحتي شفيعي بما تقلى بديعي أقم بها شيطاني جل عظيم شاني من أوضح القراني اليوم ما يكلي حياة ربي بمرحتي سميعي بما تقلى بديعي أقم بها إبطالي بأفضل رجالي بأفضل الليالي ببعد المفضلين يا ربي بمرحتي فسيعي بما تقلى بديعي أقم بها يوم عيدي بمثله من عيدي تحل بالمولود في محال زهري يا ربي بمرحتي فسيعي بما تقلى بديعي أقم بها السابعين ولادا وماتا وسادا من ما أراد يعرف في الأزلين يا ربي بمرحتي فسيعي بما تقلى بديعي أقم بها يوم السمي محمدا خير اسمي رمز جبال اسمي بجتي من جديد يا ربي بما هدي سميعي بما تقلى بديعي أقم بها الأولين الأول آخرين فكان زائقنا من الكريم الطريق يا ربي بما هدي شفيعي بما تقلى بديعي أقم بها سنيني مولد ساد سنيني مراسس الكوني مقدمي مبجري يا ربي بما هدي سميعي بما تقلى بديعي أقم بها صغير ولادا وماتا وسادا من وقت ما أراد إله في الأزلين يا ربي بما هدي سميعي بما تقلى بديعي أقم بها اثنين مولد ثاني اثنين مراسس الكوني مقدمي مبجري يا ربي بمرحتي شفيعي بما تقلى بديعي أقم بها سمي محمد
محمدا خير اسمي رمز جمال اسمي من جديد جديد يا بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد ولينا لولا آخرين فكان زايدنا من الكريم الدليل يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد يوم سنيني مولد زاد سنيني مؤسس الكون مقتني مبجري يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد يوم صار 20 وسنة لمن حوى الفخار وغفلة من منزلي يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد نور لخير الإنسان قدوة آل إحسان وكامل مكمل يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد متينا لي في عدة الليالي بزينة المعالي كجواب المفسرين يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد ربي بمدحتي شفيع بمنتقى البديع ابنك يا محمد يا ربيع بمن هدي شفيع بمن تدلى بديع أقم يا محمد يا جوابي يوم وليل قربي وفضل حب ربي هو الرضا والأمل يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد الحسنى والجمال الحسنى زاد المقر الحسنى مع الرفيق الأفضل يا ربيع بمن هدي شفيع بمن تدلى بديع أقم يا محمد وليا وناصرا خفيا لا نقتشي قويا بجاه عبدك عليه يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد أفضل الصلاة ما دام كوننا من أبد لأزلي يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد وصحبي وزوجي وحزبي وكل آل حبي مع السلام الأكمل يا ربيع بمن هدي سميع بمن تدلى بديع أقم يا محمد وإلى فل العظيم يا واسمع يا وعم بخفير في وفيمون وعيب الدرب فتيك دعاء واجب الذي طلبوا يا احمد ما ساوي الخير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم سبق الاسراق الاقوال صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mu ngi leen di nuyu lislaam nuyoo bi nga xam ne moo gën ci nuyoo yi mooy nuyoo yi tamit waa aljanna nuyoo bi nga xam ne moom lañ jaglelee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëriñ bi mu ne mu ngi leen di nuyu bu baax di leen xéene jàmm di leen indil xew bu jógee ca mahabbatul fayda
madinatu Cheikh Ibrahima Niass Kaolack mu jógee ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne tax nag nuyoo bi nga xam ne moo gën ci nuyoo yi mu ne waxtu wi démb ñu ngi ci madinatu Cheikh Ibrahim di taxawee ziyaara bi nga xam ne moom lañ dippee ziyaara dugub bi su fekkee ne démb ñu ngi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon guddi gi weer wii mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit mooy weeri baay yi tamit weeru baay wi mooy rajab ci la baay juddu ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab la juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rabiul awwal ci fukki fan ya ak ñaar ca la juddu waaye ci fukki fan ak ñaare ca rabiul awwal tamit ca la uyu ji boromam ñii dañuy fête anniversaire ñii dañ ciy fàttaliku seen waajur wu dem ci bés booba waaye ñun bu ñu ci neex rek ñu màggal ko muy judd ga wala dem nga kon li bu seydi di tagg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansib ila qadari ma shi'ta lépp lu màgg rek askanale ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa mayewoon waaye yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam rek la may bàyyi mu ne diggante yàlla ak yonentu mu ne yàlla ak ab yonentum dañoo niroo ba nga xam ne mënoo leen xamee loo mooy kii moo maye kii rek lañ may te ki maye moo yàlla ki may du jóg mukk ci kaw suuf mukk la àddina ndax yàlla moom du may dina ko mukk la àddina la mayoon kaxoon mooy des ca kooka rek ay xulafaawam ak ay soppeem ak ay toppam di ci bànneex ba pencam yàlla moo tax doo gërëm mukk la àddina jëmm joo dajee rek nga def ko muy jëmmi Cheikh Ibrahim na la wóor na ne soo ko defee jëmmi Baay mooy jëmmi si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñun suñ dajee fii yàlla def ko muy weer woo xam ne muy weeru rajab nga xam ne wax na ko léegi ci la Baay Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu juddu ci la demee tamit uyu ji boromam moom itamit mu niroog soppeem boobu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom yonentu bés bi mu juddu ca la uyu ji boromam su Baay di wax di way di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu maa ngi ndokkeel Ibrahim ndax Ibrahima weeram terootina weer wi nga xam ne jëmmi leer ak jëmmi taar yëpp jëmmi leer ak jëmmi taar ak jëmmi mbaax ak jëmmi mbégte yëpp ci weer woowu la lamboo na la wan ne la kooku di yonantu moo ne kii di Baay rek nag moo tax Baay ak yonantu niroo boo xam ne ba bokk ci bés bu juddu ak bés bu génn àddina moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo ñu di ko tagg ne ko ni mu ne Baay ne ko man maa ngi lay ndokkeel yonantu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sa weer wi terootina taar yi feeñ na leer yi jolli na ñu foog ne weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax dina weer awal waaye weeru yonent nag mooy xaqiqatan mooy rajab te mooy weeru Cheikh Ibrahim ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam di Abdullahi doomi Abdul Mutalib
moo tax ba muy bàkku ana nabiyun la kadib ana Abdul Mutalib ibn Abdul Mutalib dee na man la yonent boo xam ne du ma fen mukk waaye man la doomi Abdul Mutalib bi doomi Abdul Mutalib jooja baayam Abdoulaye baayam di Abdullahi ba muy tukki xam na ne am na lu mu bàyyi leer gu mu bàyyi ci Aminatu xam na ne am na leer gu mu bàyyi ci Aminatu wër ci Makka mu dem wër ci Makka dañ ko doon sonal fekk moom dañ ko doon sonal fu mu dem rek moom Abdoulaye jigéen ñi naan ko kaay tëddal gi ñu jox la téeméeri gëlëm yi ñu jotee woon ba mu ñëwee ci baayam di Abdul Mutalib ne ko ne baay man dama bëgg may ma jabar nga takkal ma soxna may ma soxla si soxla yi may def wala nga bàyyi ma ci kër gi soxlaay kër yi ma di ko liggéey baayam ne ko lu tax mu ne ko su ma génnee rek jigéen ñaan mooy dogandu fu ne léegi nag am na ku ma ci sax Faatimatul Xasamiyatu la tudd moom dafa jàngoon téere yu njëkk yi te xamoon na xam-xam leer googu nga xam ne toppoon na Abdullahi ba nga xam ne Abdullahi ànd na délégation ba dem Yemen di ndokkeeli buuru Yemen ci xeex bi nga xam ne dañ ko gañe woon ndax boobu Yemen ñoo xilif Makka ñu ànd ak benn délégation ba mu ñëwee mu xool ko gannaaw gi buur bi ñaan ko ne ko dama bëgg ñu gisee man ak yow mu ne ko ndax am nga jabar mu ne ko ndax am nga soxna mu ne ko waaw mu ne ko ci gën giir la bokk mu ne ko ci giir Bani Abdul Mutalib la bokk gis naa ci sa ndeyjoor bi mu ne ko gis naa ci sa ndeyjoor bi ndab loo xam ne ndabal wuyu la gis naa ci sa càmmooy bi néeg boo xam ne néegal buur la waaye liñ doon wax ci téere yu njëkk ya te ñu waxoon ne Makka lay feeñee ci aamul fiili moom mu ne ko kooka su fekkee ne kooku mooy Abdul Mutalib yow mi nga xam ne yow yaay doomam nag mu ne ko Abdul Mutalib bi nga xam ne yow nag yaay doomam nag jigéen ji nga xam ne mooy jur jigéen ji nga xam ne mooy jur sangab way njëkk ak way mujj yëpp mu ne ko kooku nag ci Bani Zurata rek la jigéen jooju la bokk mu ne ko kon nag soo demee na nga takk ci Bani Zurata mu ne ko buur bi wax na ma lu ma neex waaye bëgg naa nag mu gën ma koo leeralal mu ne ko sa loxo ndeyjoor bi amul sikk ne yonent bi des ci yonent yi ci kaw suuf yaay doon maama yow Abdul Mutalib sa loxo càmmooñ yi tamit amul sikk ne ay mbuur danañ ci juddu mu ne ko kon baax na ba mu demee mu daal di labat mun daal di labat moom Abdul Bani Haarata ci Bani Zurata la Abdul Mutalib labat mu ñaan ci jabar moom Abdul Mutalib te fekk moom Ummu Kalsum Aminatu rakki Haarata la mu takkal Haarata boppam moom Abdul Mutalib takkal Abdullahi Aminatu ñu ne doom ja gañe na baay ba. baay mu ne su ko daan nettali mu ne doom ja gañe na baay ja. waaye moom li mu doon xeeñtu. waaye moom Abdul Mutalib la doon xeeñtu yëpp. néeg ak buur bi la ci doon moom. waaye moom Bani Abbas ak ñoom doom ci moom sëtam lañ bokk. mu ne ci Bani Abbas yëpp ci sët Abdul Mutalib yi lañ bokk. ñu nekkoon ca Suuriya. ñu nekkoon ca Suuriya. kenn tamit kenn nafsi rek. loolu mooy sa bopp. kuñ dem. la ko dalee ci yonent Yàlla Adama. ba ci yonent Yàlla Isa. kuñ dem ku nga xamu leen rek nga ko man sama bopp doy na ma.
tànn. bàyyi mu ne góor yàlla yi nga xam ne yàlla dana na tànn. léeg-léeg dañuy ŋaññi seen bopp. léegoo-léeg dañuy ŋaññi seen bopp sax. ndax ab yonent mënta mooy yàlla. nit tëlee naaw. noonu la ab yonent tëlee def bàkkaar. waaye yonent bu ne. xam na lu mu def. loo xam ne moo ko tiit loolu mu tuddee ko bàkkaar ci moom. mu ne yow ma nag kullu unaasin bi imaamihim. kenn ku nekk tiit ci bés booba. ñu dem ci yonent yàlla Adama. Adama ne leen man de taluma leen ndax am na garab bu ma sama borom aaye woon. te ma lekkoon ko loolu doy na ma lay sama digganteeg moom sama borom. ñu dem ci yonent yàlla Nuux alayhi salaam. moom Nuux ay tamit. mu indi leen ngantam. ñu topp yonent yi. ba ci yonent yàlla Isa. fekk ñi nga xam ne. yonent yàlla Ibrahim. turandooru suñ soppe bi moom moo la Cheikh Ibrahim. nga xam ne moom la ñuy dippee Abul Qasim. muy Ibrahim. ñu dem ci moom. ñu ne kii ne ko kii nga xam ne moom. yàlla may na ko. ba nga xam ne asamaanu juróom-ñaar. su yonent rañaanee ba àgg foofa. Jibril ne ko fii laa mën a yem yow soppe bi. Jibril yonent ne Jibril kenn du ànd ak sa xarit ci tukki bu mel nii. nga ñëw ba fii na nga bëgg ko fee baax. moom Jibril tontu yonent ne ko juróom-ñaar fukki junney pay yi ñu ngi ci suma kanam. bu ma ci jege ñu lakk ma comme ñu lakkee cunkóor ci safara. mbindeef yàlla mi nuy rëy rëy. mu ne ko mbindeefam yàlla mi lu muy rëy rëy rëy. kenn mësta jógee asamaan paase fii ñu toll. paase mënul laa. kenn du jógee ci suuf. kenn du jógee ci suuf yi tamit. paase foofa. waaye nag lépp loo gis muy réeral rek. luy wane dëggal ci suufam. te dëgg mooy mujj. yal na yàlla saxal ci dëgg yàlla. yal na yàlla may ko yaa rabbi. mu ngi sëriñ bi mu ne mu ngi gërëm. Cheikh Aliou Ndiaye. ak képp ku ko jàppale. ak képp ku ko sant ñaan. ak képp ku mu ñaanal. ak képp ku ko bëgg. ak képp koo xam ne moom Cheikh Aliou Ndiaye bëgg na la. nga ñëw fii. xam nañ ne lii tëj bi rek la. waaye ci suba ba tey nit ñaa ngi ñëw. waaye weer wi itam yëpp itam. waa dëkk baa ngi préparé lii. kon nag. yal na yàlla feeñal barkeel kenn ku nekk ci ñun. bii weer taraanga la muy weeru baay tombe gàmmu gi. tombe yi tamit di weeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di susum. ne leer ga baay di wax nuuru awwalul wujudil wujudan. leer googu mooy wër di wër di wër. ba Aminatu jot ci. teel ñu ko. juróom-ñeenti weer. donc wasin mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne dundam di nuntu karaama la. léppam nettalil karaama la lu bànneex la. lépp xam-xam la. lépp barke la. lépp yërmande la. luñ sàkku ci loolu yëpp. yal na ko yàlla def ci kenn ku nekk ci ñu yaa rabbi. waaye yal na ko yàlla def ci booram dëkk jullit ñi yaa rabbi. yal na tànnal Sénégal jiital ko. bàyyi di ñaan ajjuma ji jot. ne ko bilaadal xaasatan wa bilaadal muslimina amma bu tuuti la. waaye yàlla dimbale nañu. ci réseaux sociaux yi bi nga xam ne. am na ñoo xam ne ñu ngi koy seetaan direct. ci gox bu nekk ci àddina bi. kon nag. kon nañu wax bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin. li Baay di wax ne nañ bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin. ba yàlla gërëm. su yàlla gërëmeetee.
ñu ngi ciy déggaat beneen sant ba àddina tukki ñuy sant rek gannaaw àddina àllaaxira yi tamit ñuy continuer di sant rek salaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah nañu daal di